retour de parquet bi nga xam ne am na ko tey dina jano ak procureur tey ci lundi bi xam naa ne ci kanam tuuti lay doon moom Badara Gadiaga dinañu ko déféré au parquet yóbbu ko foofee ca tribunal mu mën a xam fan lay mujjee Bamba selon chef d'accusation yi nga xamante ne ni actuellement moom lañ koy toppee au début dañ doon wax discours contraire aux bonnes mœurs mais am na yeneen ñaari charge yi nga xam ne ñëwaat na daal di tegu ci kawam. waaw moom Badara tey dinañu ko firi. wala ñu lett ko ci ëllëgam ginnaaw bi ñu ko convoqué alxames ba la ñu génn ci cybersécurité ci ay kàddu yoo xam ne aussi yëkkati woon na ko jëmale ko ci ab débat boo xam ne amoon na et par la suite aussi coow li bëri woon na dañ ko war a convoqué du ñu ko convoqué par la suite je pense que convoqué nañu ko et bi ñu ko convoqué laaj yi aussi principalement. mu ngi bàyyi ko woon ci émission mu defoon ci émission ca TFM muy jàkkaarloo et yaa ngi koy wax ci li ñu njortes woon ne war nañ ko mën a toppee d'abord mooy joxe xibaar yoo xam ne wérul muy division de fausse nouvelle beneen biit mooy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci koo xam ne dafa am ay ndombo tànk wala ay prérogative maanaam offense à une personne boo xam ne dafa am lenn ci li nga xam ne moo di prérogative mais beneen bi aussi dafa ñëw ci discours content aux bonnes mœurs mais ginnaaw bi ñu ko dégloo yeneen ñaari dañ ko génnee mooy division de fausse nouvelle ak offense bi mu dese woon li nga xam ne moo di discours content aux bonnes mœurs ci loolu nag la ñu ko daal di notifier placé ko sous li nga xam ne moo di garde à vue ci ëllëgee dañ ko indiwaat ndaxte ci interrogation bi moom dafa waxoon ne dafa am société et cetera et tout ci bi mu ñëwee nag ci jour boobu ñu koy laaj moom daf ne du tontu. parce que it liñ ko fa indee du ay mbirum société am ay koppar ak yu ni mel. donc ci noonu la ñu boucler enquête bi le lendemain du vendredi ñu yóbbu ko ca tribunal bu diwaanu Dakar bi ñu ko yóbbee nag jotul gisee ak le procureur ki nga xam ne moo di juge d'instruction parce que dossier bi aussi bi ñu fa yeggee procureur dafa jël yeneen ñaari charge yooyu nga xam ne dàqoon nañ ko daal di ko boole ci dossier bi. mais également ñu ngi wax l'article 80. article 80 boo ko déggee soxna Fatou mooy atteinte à la sûreté de l'État. parce que ñu ngi dégg nga keroog ñuy wax que ne dafa am koppar bu toll ci 9 millions bu ñu gis mu transité. léegi nag ci comptam bi ñu ko laajee it je pense que moom tontuwul ci ak waxul ci et cetera et tout actuellement def nañ réquisitoire sax ci kuréel googee pour xool moom Badara Gadiaga kan moo ko yónnee li nga xam ne moo di boobu lay koppar maintenant nag waxuñu ne dañ ko yónnee pour comme muy wax ak attaqué nangam mais bu fekkee ne loolu la enquête bi décelé l'article 80 mun na ñëw mooy koo xam ne dafa yor dañ koy financé mu jël ay cadre di ko yëkkati jëmale ko ci li ñu autorité pour nax saay li nga xam ne moo di réew mi maintenant je pense que loolu nag keroog bi ko ay avocat am dal di soulever wala bi koy avocat am gisee ne kat fi ñu jëm noonu baaxul ñoom dañuy évoquer l'article 101 pour dire que mbir mi nañ leen ko dàq ba beneen jour pour que ñoom aussi ñu mën a préparer wu et ci noonu la am retour de parquet tey ji aussi dina jàkkaarloo waat ak nga xam ne moo di le juge d'instruction parce que dossier bi soo moytuwul dinañ ko confier li nga xam ne moo di juge d'instruction le juge d'instruction nag son véritable rôle Fatou mooy moom dafay enquêter à charge et à décharge et bi ñu waxee instruction mooy minimum nu mu néew di nga def ci kaso gi toll ci juróom benn weer yoo xam ne le juge am na ko pour gëstu sa dossier pour gën a lañ bët sa dossier pour xool est-ce que yaa def wala defaloo su boobaa nag mu dal di ko róobu yóbbu ci benn jugement et bu fekkee ne tey l'article 80 bii maintenir nañ ko jàppal ne pour Badara ça risque d'être compliqué parce que ku mel ni Idrissa Seck il a été condamné ci base article 80 boobu sur les chantiers de Thiès parce que après gars yi dañu gis fee wër gisuñu après ñu édiqué l'article 80 bi nga xam ne ça lui a prévalu li nga xam ne moo di prisonnement et l'emprisonnement ça tourne entre 3 ans ba li nga xam ne moo di 5 ans bu fekkee ne loolu tey jot nañ ko daal di retenir mais daal li ci am ba des mooy comme que tey dina jàkkaarloo ak le juge ben on verra bien te bu fekkee ne division de fausse nouvelle aussi retiré nañ ko parce que article la boo xam ne moo di article 56 ba 100 ak l'article 255 bu ñu ko visé le mandat de dépôt il est systématique kooku le juge d'instruction mënul ci dara et que loolu sax bokkoon na ci réforme yu ñu defoon mooy nes la ñuy indee une juge de liberté boo xam ne peut-être bu procureur defee mandat de dépôt moom dina ko mën a lañ bët dina xool est-ce que kii kat ku ñu war a yóbbu mandat de dépôt la wala ku ñu war a mën a bàyyi mu dellu li nga xam ne moo di këram mais en tout cas daal pour te dire que moom Badara comme ni ñu koy waxee finalement li ko fa yóbbuwoon bokk na ci ay kàddu mais ci loolu dañu dem ba découvrir leneen moo tax ñu naan da leen moytu di am lekk wàllum yoon parce que yoon soo am lanteeg wàllum soo am lanteeg wàllum yoon mën nga dem nga yaakaar ne kat lii moo la fa yóbbu mais mën nañ gis leneen loo xam ne mën na la gën a dugal et que Ousmane Sonko am na lu fi waxoon lu am solo mooy am na ay nit yu ñuy gis maintenant ñu takk rajo yi di wax ñooñu saa bu ñu leen effacé ba pare peut-être ñi leen yónni dinañ génn wax maintenant est-ce que yónni bi dafa am li ñu leen di mosal wala est-ce que dafa am li ñu leen di jox pour leur dire que bu ngeen àggee ci plateau yi wax leen lii wala def leen lii et que Waly Diouf Bodiang am na lu fi waxoon aussi lu am solo mooy kat dañu am ay opposants milliardaires loolu qu'est-ce que cela veut dire est-ce que daf ko wax ni rek pour wax
jos ko wax parce que jàpp na ne kat ñiy jàkkaarloo c'est des gens yoo xam ne am nañu koppar gi am nañu lépp te war nañu mën a teg ay jéego yoo xam ne peut-être que pour indi li nga xam ne moo di jafe-jafe mais li ci am ba des daal mooy tey moom kii di Badara Gadiaga dina xam lan mooy doon li nga xam ne moo di ëllëgam mais daal man njortee suma tey mu delluwaat fi nga xam ne moo di këram jortes naa li nga xam ne moo di ab mandat dépôt maintenant est-ce que nag li nga xam ne moo di charge yu ñu teg ci ndodam dañu koy retenir ba léegi bu ñu ko retenir aussi ça risque d'être très compliqué pour moom ñu ngi ñaan yàlla nag loolu bu mu nekk dëgg mais su nekkee dëgg moom jàppal ne ça sera très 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 compliqué pour ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga et maintenant comme que tey dina xëy delluwaat on verra bien démb aussi ses avocats ñu ngi woy di naxaalu les conditions ci à laquelle moom lañ ko téye ci commissariat li nga xam ne moo di central et que peut-être loolu du loo xam ne rek ci kaw Badara Gadiaga mais tey képp kuy sénégalais lambda je pense que da nga war a taxaw di naxaw les conditions de détention dans les commissariats parce que garde à vue pour man dañ la mooy kat diw kat nañu ko may li nga xam ne moo di gët mais bu fekkee tu es là dans des conditions yoo xam ne c'est des conditions atroces nga dem kaso aussi conditions yi gën a métti et cetera et tout donc loolu aussi lu ñu war a saytuwaat la xoolaat ko mais li ci amades daal mooy tey dina gisee ak le juge d'instruction su boobaa nag dina xam lan mooy doon ëllëgam mais bu fekkee division de fausses nouvelles moom retenir nañ ko jàppal ne le mandat de dépôt serait systématique l'article 80 également idem bu ñu ko retenir rek jàppal ne ay sansam dina néew pour mën a delluwaat. voilà sëñ Fallou moom Badara dina janoo ak procureur gis nañu également mobilisation bi nga xam ne ay nitam ñu ngi koy woote nee nañu ñëw en masse soutenir Badara ci kanamu tribunal bi. waaw xam nga mbirum Badara Gadiaga li may faral di wax rek. nit moom kenn du koy yéene man jàpp naa ne. maanaam loo yéenewul sa bopp daal donte langue politique la ñu nekk. ñu ñaan yàlla génne ko ci moo képp koo xamante ne téye nañ la nga ne ci kaso bi ndax kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla damay jàpp ne war ngaa am xolu yërmande ci sa mbokkum nit rawatina koo xamante ne sa mbokkum jullit la ngeen bokk réew mi man loolu am naa ko ci waaye bu ñu passé foofu maanaam dañu war a maanaam def très attention maanaam di wax loo xamante ni si leer nañu ne li ñuy wax maanaam yoon daf koy aaye parce que Bamba wax na ko sànq nee na mbirum yoon boo ci xasee dugg moom buñ demee ba wax enquête rek enquête moom amut fii lay commencer wala fii lay yem enquête moom procédure la boo xamante ne day dox boo xasee dugg ci loxol yoon nag enquête rek lay mën a def lu mu gis ne lii laa gis jébbal ko procureur de la république mais dañ ci bëgg a dugal mbir moo xamante ne dañ koo def politique maanaam bëgg a tege fële mbirum yoon te damay jàpp ne nag muy képp koo xamante ne yaa ngi koy soutenir nga xamante da ngaa xalaat ne ëllëg da ngaa bëgg a yor réew mi war nga xalaat war nga ci boole mbirum yoon parce que nit nag bu fekkente ne da ngaa def infraction ba yàlla dogal nga dugg ci loxo yoon lu mën a xew maanaam war nañu xalaat ne kat kii yoon moo ko téye fi ñu ci commencé politique mooy bi ñu ne bëreet dañu ne moom bi muy dem sax waxut justice sama woo waxut maa ngi wuy ci justice waxut maa ngi dugg ci biir justice daf ne man waxuma ak kenn premier ministre Ousmane Sonko laay waxal mu mel ne moom Ousmane Sonko moo ko woo wala Ousmane Sonko moo tëgg loi bi mooy li ma la doon wax sànq. maanaam ñun dañuy def amalgame xam nga wax nañ foofu loolu opposition bi ñoom ñëpp di yuuxu Ousmane Sonko moo def nii instrumentaliser lii keroog Ousmane Sonko dem di wax ak waa partem maanaam wax ci justice ñu ne Ousmane Sonko daa contre justice mais yow nooy contre justice ba pare bëgg a commander justice xanaa loolu moom ku koy wax sax yow da ngaa yàpp maanaam waa justice parce que mënoo ni kii day xeex ak justice ba pare. ne kii moo leen di commandé mel na justice moom benn affaire la boo xam ne da nga koy jël utiliser ko ba mu neex la nga tegaat ko ne la non ñoom ñi ci bari wax dëgg yàlla comme foo dem rek am na fa ñoo xamante ne maanaam ña ngay doxal seen liggéey na mu waree am na ci ñoo xamante ay benn la ñuy doon comme ni ko président Ousmane Sonko ko waxee mais ay nit ñu am ay principe lañ nit ñoo xamante ne dañoo tënku ci yoon loolu moom lu am la. beneen bi ci des mooy nee nga enquête bi dafa xóot bi ñu demee gis nañ benn société boo xamante ne wax nañ ne am na transfert boo xamante ne defal nañ ko man gis naa loolu gis naa itam wax dëgg yàlla benn société boobu ñuy wax itam benn démenti boo xamante ne bind na ko xawma moo ko bind wala dañ ko bindal
mais gis naa démenti bu mel noonu encore. loolu it bu ñuy joxe ay xibaar wala ñu ciy wax nañ ko ci boole. li am solo mooy mbir mi ngi ci loxol yoon dana ci def lim ci war a def. loolu moom lu ma wér la. beneen bi ci des mooy ci wàllu ay avocat maanaam avocat moom day layal client am. c'est normal ñu ne ni mu nekkee bëgg nañ koo gis mënuñu koo gis mais ñoom dañu am loo xamante ne dañ koo waxut maanaam ñi nga xamante ne ñoo leen di déglu li ñu war a wax mooy. xam nga Badara Gadiaga defe naa dem na 2 fois tribunal. oui. benn bi mujj nii moom lañ ko def kii ni ñu koy waxeeti. retour de parquet. retour de parquet. benn yoon la dem. benn bu njëkk bi dañoo prolongé woon. voilà dañoo prolongé woon bii moom lañ def retour de parquet. mais